Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to F.E.W Anglais bu gaaw ci Wolof. Fast English in Wolof ngeen ci ànd seen coach Bamba. Guys, tey suñu leçon bis bi dañ leen indil benn dialogue, benn waxtaan bu am solo lool boo xam ne di nga fi jàngee ay baat ak expression yu am solo lool. Kon su fekkee yaa ngi soog gis suñu vidéo, su fekkee yaa ngi soog a ñëw chaîne bi nga bëgg jàng anglais di ko jaare ci làkku Wolof, abonnel bés cloche notification su ko defee bépp leçon bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Okay guys, let's get down to the lesson. F.E.W. Fast English in Wolof. Oh yeah fellas, comme ni ma leen ko waxee tey suñu leçon bis bi dañuy jël benn dialogue bu am solo lool. Kon dialogue bi dafa dox ci diggante Assane ak Babacar. Kon ñu déglu Assane ak Babacar seen waxtaan naka la fa demee, ñu bàyyiwaale xel bu baax baat yi nuñ koy prononcer te bépp baat boo xam ne xamoo ko woon jàpp ko tey ko su ko defee nga koy mën di jëfandikoo bu baax a baax. Alright guys, Assane moo njëkk wax mu ne oh it's so hot these days. Oh it's so hot these days mooy oh fan yii de dafa tàng lool. It's so hot these days. Fan yii de dafa tàng lool. Ba tey daan lagul, ba tey mu ne ko have you noticed that? Have you noticed that? Ndax seetu woo loolu? Kon Assane loolu la ko wax mu ne ko oh fan yii de dafa tàng lool. Yow seetu woo loolu? Yow seetu woo ne fan yii dafa tàng? Moo tax mu ne ko it's so hot these days. Fan yii dafa tàng. Have you noticed that? Ndax seetu woo loolu? Babacar ne ko for sure. Okay, waaw, okay. Especially at night. Especially at night. Rawatina guddi gi. Gis nga nee na ko for sure. Okay, waaw. Especially at night. Rawatina ci guddi gi. Maanaam ci guddi gi lay gën a tàng. I can't barely sleep. Daanaka duma nelaw. Daanaka duma mën a nelaw. I can barely sleep. Daanaka duma mën a nelaw. Ok, Assane nee na ko maybe it's just because the rainy season is coming. Mu ne ko maybe mën naa am xëy na it's just because the rainy season is coming. Xëy na mën naa am nag li nawet bi di dugg si moo tax. Xëy na mën naa am li nawet bi di ñëw moo tax. Mën naa am li nawet bi di ñëw moo tax. Maybe mën naa am it's just because the rainy season coming. Li nawet bi di dugg si moo tax mu xaw a tàng. Babacar ne ko I'm sweating all day bro. Man de sa waay man de journée bi yëpp damay ñaq. I'm sweating damay ñaq all day si journée bi yëpp bro sama waa ji. Ba tey daan lagul mu ne ko look at my handkerchief it's so wet. Mu ne ko look at my handkerchief xoolal sama mouchoir bi it's so wet dafa tooy xepp. Gis nga look at my handkerchief xoolal sama mouchoir bi it's so wet dafa tooy. ñaq bi moo tax mu tooy. Handkerchief mooy mouchoir nga jàppale ko. Assane ba tey nee na ko maybe it will cool down once the rain starts. Maybe mën naa am it will cool down dana dal maanaam dana féexi once the rain starts su taw ji tàmbalee. Xëy na su taw yi tàmbalee dina dal maanaam dina xaw a féex tuuti. loolu la ko Assane war. Maybe it will cool down once the rain starts. Babacar ne ko yeah hopefully. waaw am naa si yaakaar de. yeah waaw hopefully am naa si yaakaar. Ba tey daan nekkul mu ne ko so go grab some ice water from
the shop. So kon go grab some ice water. Demal fàggu ji ndox mu sedd. Ice water mooy ndox mu sedd. Foo ko jëlee from the shop ci boutique bi. Waaw mu ne ko kon waa léegi demal nga fàggu ndox mu sedd ci boutique bi. Demal nga jëndi rek ndox mu sedd ci boutique bi. Grab waxoon nañ ko ci leçon yi jàll mooy fàggu nga indaale dara. Go grab some ice water from the shop. Demal nga fàggu ji ndox mu sedd ca boutique ba. Ok, Assane ne na ko say less maanaam deena loolu mat na. Say less loolu mat na. Alright guys, kon loolu moo nekkoon suñu leçon bis bi mu nekkoon dialogue bu am solo boo xam ne dox na ci diggante Assane ak Babacar. Kon nag su fekkee leçon bi neex na la likeel abonné te si tamit dee leen partager vidéo yi bu baax su fekkee am nga ay question tamit yoo xam ne jëm na ci anglais wala ci leçon bi wax ñu ko ci commentaire yi guys. Alright guys, see you soon on your favorite YouTube channel anglais bu gaaw ci olof ngeen si ànd seen coach Bamba. Goodbye.